di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér te di ko ñaanal mboolem xulafa yi nga xam ne ñu ngi toogal seeni waajur ci njalub islam waaye nag di beralug ñaan njabootuk Sëriñ Sam Mbaye suñ borom yàggal leen fi te dolli leen wér di ñaanal bu baax suñu jàmbaar ja nga xam ne moom ak dundam dama naan dafa am lu mu firi ci waxu Sëñ Tuubaa ga ndax Sëñ Tuubaa bi mu waxee ne man du ma fi jóge man du ma dee critique yi dafa bëri lool ci penc mi waaye waxuma Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Sam rek moom wane na ne moom du fi jóge ci ay doxinam ay jëfinam ak ay jàngaleem te yeneen bi moo ñu waxoon ci xadis boo xam ne Sahihul Bukhari yi indi na ko Muslim Tirmizi Daylami ak Ibnu Maaja yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku gudd fan mooy ki nga xam ne dundam dafa gàtt waaye bàyyi na fi loo xam ne du fay ba ilaa yawmi diin te muy lu baax kookoo gudd fan. nee na ki gàtt fan nag mooy ki nga xam ne doon taka dund la téeméeri at waaye liñ fi bàyyi melut noo xam ne jar di ko topp ko fàttaliku ba dañ koy gaaw a fàtte kookoo gàtt fan. kon lu mel ne at yu bëri ulama yi duñ ko jàppee gudd fan mooy xoolal boo xoolee ko mel ne soxna Jaaratullaah fanweeri at ak ñett moom la dund waaye xoolal fanam wi ni mu guddee boo xoolee ñu doon gëstu ci ñoom ci Poroxaan gi weesu dañ ne soxna Jaara bu ñu xoolee li mu réalisé dafa mel ni dundam gi ku dund ñetti téeméeri at la ma ne kon xanaa ñoom dañoo natt dundu soxna Jaara ci at mu nekk fukki at yu nekk téeméeri at kon Sëñ Sam Mbaye noonu la doxalee ak dundam mu doon koo xam ne ab yarekat la waaye ñu def benn taaliq rek ci fi ñu fekk jotaay bi gannaaw ba ñu nuyoo ñu fi teew ñëpp di leen sant ci li nga xam ne ñun lañ ko defal ndax ku wooteel yàlla rek defal nga ko jullit ñëpp ku wooteel Sëñ Sam defal nga ko jullit ñëpp Sëñ Sam ci biir waxam da nga ci doon gis égalité boo xam ne l'islam gépp lay waxal Sëñ Sam boo nekkul jullit sax te di ko teewlu dana la defar ba ci la nga nekk nga doon ca ko gën say morom kon moom dafa am lu mu doon jàngale mu nekkoon koo xam ne it liñ jot xam ci moom bokk na ci jotaay bu xumb ak bu wéet la yemale bu tàmbali woon gis ne sax jotaay bi xaw naa wéet dafay laaj mbaa yéen a ngi enregistré ndax yéen a ngi koy enregistré ngir xam ëllëg njëriñam wax na bés ci benn jotaay ne politiciens yi de ak sëriñ si ñoo yàq réew mi waaye politiciens yi ñoo tànn sëriñ si ndax ñoom ña nga ca lañ war a nekk ña nga ci seen wàllu politique waaye sëriñ si ñoo defut li ñu war a def ne waaye man Sëriñ Sam de dinaa fi def loo xam ne ba adduna yi tukki du ma dañ di doon say tarbiya di doon say tarbiya te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët dama wax ne seede bi dàq mooy ngay wax dëgg joo xam ne ku ko làmb gis daj ko te ku ko xool it gis ko mu doon ñëwoon it l'islam li mu préparé ndaw nga xam Sëñ Sam boo xoolee kaset yi mu waxtaan ci diine ak jamono ak jafe-jafe jamono dafay mel ni waxi Sëñ Sam yooyu ci jamono ji la ko waxoon te ba mu koy wax la mu doon wax mu ngi méngoo dégg waa jamono jooju te Sëñ Sam moo lay wax benn wax boo xam ne da nga toog ay at wax boobu doo ko xam jamono mooy dox ba wax jooju tekkeeku nga doog a xam ne lii kat dekk Sëñ Sam waxoon na ko ay ati at kon kooku ku am vision la woon ku daan gis te daan xool gis-gis bu sori la woon moom Sëriñ Sam Sëñ Tuubaa ndaw yi ko ñor ci lislaam taxoon Sëñ Sam Mbaye Sëñ Abdoulaye santoon ko mu traduire ay téere yoo xam ne pour ndaw yi mën cee jàppandiku ba xam seen diine nga xam ne boo jàngul arab jàng français rek boo xoolee téere yi Sëñ Sam traduire da nga mën a xam sa diine lu mel ni Silkul Jawaahir Masaalikul Jinaan ak yeneen téere yu mel noonu te téere yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da cee préparé ndaw li nga xam ne dafa nekk ci lislaam dinaa ci dikk ci téere yooyu bayit yu gàtt rek bokk na ci Sëñ Tuubaa li muy wax ci tasawudu subaan ne
yaa maxsara subaan in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal faqaddimu aqaida sunniya duna jidaari wal fira wal mirya. yéen ndaw ñi nekk ci diine ku ci bañ gàcceeg na nga fexe ba xam li ngay dund. da ngaa war a xam sa diine xam sa tariqa. man dama ciy boole sax ne nit ki dafa war a xam sax askanam parce que xam sa askan xam say maam dana tax yow nga xam li nga war a def ak li nga war a def ak li nga xam ne yow jomb ko koo def. parce que suñuy maam kat boo toppee juróom-ñaari jëm juróom-ñett mën nga cee daj koo xam ne nekkatul ci lislaam waaye amoon nañ ngor am nañ jom te amoon nañ lu ñuy bañ. kon xam gi ngay xam fi nga bokk ëlbati ko xam ne yow jullit nga loolu mën na am préparation bu màgg bu mu def ci yow ba ëllëg nga doon koo xam ne ku réussir nga ci sa jamono. Sëñ Tuubaa ne bu ngeen bañee gàcc yéen ndaw ñi nekk ci lislaam da ngeen jiital xam mu ne iskili amilin bila aymin yura fa sa'yuhu misla haba'in nusra. képp koo xam ne da ngaa ñëw di jëf te yow li ngay jëf ànd ak xam-xam nee na sa jëf yi dafay mel ni pënd bu ñu teg ci palaat ci bés boo xam ne dafa ngelaw xëbaa i musir pënd boo xam ne rek dañ koo bees kon loolu daanaka pertement la kon jëf dafay ànd ak xam mu ne képp kuy jëfit te àndut ak xam-xam isil amal in lam yakun bil ilmi saabahul xalal nee na xam-xam kat jëf bu àndut ak moom kon jëf jooje jaxasoo na ak lu koy yàq. waxit ne yéen ndaw ñu nekk ci lislaam da ngeen bàyyi xel li nga xam ne moom moo nekk xam-xam fasaari'u turran ila ta'allumi wa jaahidu nufusa fi tafahumi wala taqruhu ya subaan li kibari fa innahu tusraan. bu leen xaar mu xam seen diine ba doon mag gis nga fi mu toll boo doonee mag mokkal da lay jafe boo doonee mag jot da lay jafe fi mu toll kenn ku nekk ci ñun yaa ngi yëg ne da ngay gën a ñàkk jot waaye avancé woo di gën a am jot kenn kuy dugg ci ay at di gën a màggee di gën a am jot war ngaa xoolaat sa bopp ak sa doxalin di gën a am jot waaye nooy gën a màggee da ngay gën a ñàkk jot nooy gën a màggee sa xel daa war di gën a tàq ci sa borom nooy gën a màggee da ngaa war a xalaat naka ngay def ba pied d'escalier yi nga xam ne jaam bi mënu koo rate faw mu jaar ci mu xool pied bu ci nekk naka la ci tegee tànkam te bu ci tegee tànkam dara du ko jam lu koy gaar benn pied bu njëkk bi mooy àdduna gii fexe ba doo fi bàyyi benn taas. gis nga suñu jàmbaar ji ba mu fi jógee benn jëmu ji sell nee na gént na gis Serigne Sam Mbaye muy fëgg ay loxoom boot ko di waaxu naan def naa fa lu kenn dootul def wax naa fa lu kenn dootul wax loolu mooy ngor mooy jot def naa fa lu kenn dootul def te wax naa fa lu kenn dootul wax te loolu mooy dëgg kon nit ki dafa war a bàyyi xel pied bi muy njëkk a teg mooy adduna dinaay wax ne adduna booy gën a adduna da ngay jooy ku gën a adduna da ngay jooy waaye yow mi gën a adduna ñi nga fekk si ñu di ko tuddee yow say mbokk jege ñaar dañuy ree kon sens contraire bi mooy am boo fiy jógee ndax saa yoo génnee àdduna yow da ngaa war a ree boo reewul perte nga ndax ñi nga fi bàyyi dañoo jooy jooy ya abal nga leen ko ñoom dañ laa war a abal seeni ree kon danaa loolu tax ma naan képp ku ne dañ ko delloo ci boroomam te fekkut ko woon ci boroomam ñàkk na boroomam kon nit ki balaa ñu laa delloo ci yàlla dafa war a fekk nga nekk ci yàlla doomu aadama ñaari delluwaayam yii da ko war a bàyyi xel muy mbokkam ak boroomam soo nekkee bërëb loo mën ñu téye la soo demee ba mënati am ñu ne delloo leen ko ay mbokkam kon balaa nga ñu laa delloo say mbokk fexeel mën a ak say mbokk boo demee nag ba faatu say mbokk jël la ne la delloo leen ko boroomam ñu delloo la nag sa borom kon balaa ñu laa delloo sa borom fexeel mënee ak sa borom loolu nekk loo xam ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàngale ndaw ñi nekk ci lislaam war cee teg seen tànk mu ne leen bu leen xaar ba doon mag saa yoo doonee mag rek da ngay perte ndax boo nekkee mag dana bëgg da nga bëri fi mu toll nii am na koo xam ne sujjóot bu jekk mënatu ko ndax tànkam day métti moom am na problème tëkk ay tënkam am nañ problème mënatu la sujjóot lu yàgg mënatu la rukkoo lu yàgg benn taxawaay bu jub sax mënu koo def jàng ay yoo xam ne xaw a gudd la ndax yaramam tàmbali naa am jafe-jafe mënta ba muy ndaw mënoon naa taxaw naa fi la téeméeri rakkate du am problème am na koo xam ne bi muy commencé dugg mag la ay bëtam tàmbalee naqari bu fekkee ne boobu nafaroo téere bi ba miin ko danga dem ba saar yoo jullee def la problème dana dem ba jàng yenn téere yi def la problème nit nag boo demee ba tollu ci sa téléphone sax danga naan kaay liiral ma kon su boobaa pour nga jàngati dara mokkal ko ci sa diine dana la xaw a def kon da ngay préparer sa mag moo tax suñu tubaab ne boo xaaree ba doon mag rek da ngay perte nee na bëri na ñoo xam ne li ñu bëgg ci biñ doonee mag lu ñu góorgóorlu duñ ko am ñu ne ko Ahmadu lu tax mu ne is faaka humoo tay siiru waxta si baa ñooñu kat bëgg lu yomb dalee na
faatoon ba ñu nekkee ndaw kon ñun ñu nekk ndaw bu ñu tayal bu ñu bëgg lu yomb nañ leen góorgóorlu ci yoon yi nga xam ne sëñ Tuubaa tracé lañu ko te sëñ Sàmbay leeral lañu ko ba mu leer nañ fi mu toll kenn amatut lay ci yoonu murid li ma ta wax lépp sëñ Sam wax na ko li ma ta leeral yépp sëñ Sam leeral na ko kon kenn amatut lay kon ñu góorgóorlu ci loolu beneen bi mooy ñun dafa am lu ñu bëgg mën nga ne dafa am ku ñu bëgg hadis bu siiw yonent sallallahu alayhi wa sallam ne almaru maa man ahaba nit ku nekk yaa ka nga bëgg yéenay bokk fa ngeen nekk kon bëgg gi ñu bëgg sëñ Sam ñoo war a bokk fa ñu nekk dafa yomb loolu ci dégg nga ne kon kat su ma demee àjjana maag sëñ Sam ay bokk fa ñu nekk est-ce que loolu la est-ce que loolu la léegi soppe yaa ngay jariñu ngir seenu fagaaru ngir seenu fagaru ku laaj mu tontu ku soobu ramu la bay Sambay ku ñëw mu may la ci ba ñëwul sànku ji soppe yaa ngay jariñu soppe fa Tuuba ngay jariñu ngir seenu fagaru ku laaj mu tontu ku soobu ramu ku ñëw mu may la ku ñëw mu may la ku ñëw mu may la boo ñëwul sànku ji nag ngeen di yore mbedi soppeem bi Cheikh Mourtala Cheikh Mourtala Cheikh Mourtala Mbacké di woote Baye Sambay di xamle ñoo ngi di yeete di sonal seytaane ñu baax ñi dem naan ñu baax ñi dem naan ñi des jaddu naan ñeneen ñi yàqu naan te lu bon ñu daganal ñi xaalis yenu gëm boo amul lu la xam boo xefee gàttu fan ñi dëkk ñoo raw ñi xaalis yenu gëm boo amul lu la xam boo xefee boo xefee gàttu fan ñi dëkk ñoo raw général ba dem na takku lu mel ni amatul docteur yi ñoom wératul bu leen saarum ku mën a bàyyi saak ku mën a bàyyi saak ku mën a bàyyi saak borom tant bi ku mën a bàyyi saak borom tant bi ku mën a bàyyi saak man soxna Fatou Diam wala koon dara jaam wala koon dara jaam man kay dama bëgg woon ba continuer rek macha allah dama faroon bëgg rek nga continuer kon est-ce que loolu la est-ce que ki nga bëgg rek da ngaa war a xaar ngeen génn àdduna daja àjjana dafa ne yeneen dafa ne nit ki yaa ki nga bëgg yéenay bokk fa ngeen nekk kon sëñ Sam da nga ko war di jéem a natt ci jëf ji nga xam ne jëf nit la ji mu jëf ndax sëñ Sam am na lu jëf yoo xam ne du jëf nit parce que nit kese attanul li sëñ Sam def nit kese dimension personnelle bi nga xam ne si boo ko classé ci sa bopp boo ko xoolee ci sëñ Sam day romb dimension yooyu kon dimension bi nga xam ne maanaam nit simple mën na jëf lu toll noonu boo ko nattee yow nga teg sa tànk ci loolu nga xam ne kon da nga bëgg xam-xam bëgg lu baax bëgg jaam yi jëriñu yërëm jaam yi waaye nëbb nag sa baatin ngir doxal sa mission lu ko defee sëñ Sam def foofu ba réussir ko sëñ Sam daal nëbb wilaayaam nëbb askanam nëbb baatinam nëbb doon gi mu doon doomu soxna ba fexe ba réussir mission am ci biir jàngale sëriñ Sam day am loo xam ne moom moo ko def wala mu bind ko wala mu wax ko waaye du wax ne maa ko danaan am na koo xam ne te moom la li mu wax joxoñ boppam lépp
ci biir waxtaan la ko ci rek ci biir waxtaan ndax man teewlu naa waxtaan boo xam ne moom mi ngi wax ba naan wékkal ma sama xaftaan bi rek dinaa ci fàggul nit àjjana moom sëñ Sam jox la xaftaanam ne la wékkal ma ko rek ne dinaa ci fàggul nit àjjana teewlu naa ci jataay mu wax ne yellante woon laaj yi tar bañ laaj ma ba ma tontu loo xam ne nekkul ci këyit ñooñ asamaan duñ ko xam ñooñ suuf duñ ko xam kon kooku beneen dimension la doon waxee beneen dimension da ngay dégg mu naan la sama borom yàlla sama borom xamal na ma kon loolu du lu mu jàng ci téere du kenn moo ko jàngal xam nga Sëñ Tuubaa dafa am ay forme yu muy jàngale forme yu muy jàngale boo xoolee ñu naan allamani lahul alim mimma yasha'u min ulum wa zabba qitli bil kulum munsharifan bi safadi Sëñ Tuubaa daf la won ne am naa ay xam-xam yoo xam ne yàlla ma ko xamal lu benn sëriñ moo ma ko jàngal kon noonu ko yàlla defalee Sëñ Tuubaa mën na ko defal yeneen nit ci gaa yu yàlla yi kon Sëñ Tuubaa Sëñ Sam loolu tax maan la yàlla sama borom xamal na ma nit nag koo xam ne yemut ci li mu jàng ndax yàlla da koy xamal kooko ku mu doon ngay xool kooko mooy kan kenn du ko xam nga xam ne moom Sëñ Sam nekkoon na jëmm joo xam ne Sëñ Abdoulaye wax na ne ay yooni yoon Sëñ Tuubaa ñëw na di ko gërëm ngërëm bu mu gërëm Sëñ Sam Sëñ Abdoulaye moo ko seere ne ay yooni yoon Sëñ Tuubaa ñëw na di ma gërëm bu mu gërëm Sëñ Sam ba ci la ko joxee woon téere yi mu ko santoon ne ko Sëñ Tuubaa nee na nga defal ko Sëñ Sam dafa jóge Sëñ Maxtaar moo ma ko nettali sëñ moo xam ne Sëñ Maxtaar dafa jóge Dakar moom Sëñ Sam ñëw fii Touba xelam nekk ci liggéey bu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan nee na bi mu nuyoo Sëñ Abdoulaye daa tombé Sëñ Abdoulaye di génn ci buntu bi muy nuyu Sëñ Abdoulaye rek Sëñ Abdoulaye da koo dóor Masaalik bi ci dënn nee na Sëñ Sam nee na keroog damaa jaaxal nee na keroog sama bopp bi laa sam te loolu ñu bëri dégg nañ ko ci la ko ne samaam nee na nga liggéeyal ko ci téere bi ci la dem traduire li nga xam ne moo nekk Masaalikul Jinaan nga xam ne bi muy nuyu Sëñ Abdoulaye rek te moom looloo ko indi Touba pour ñaan ndigal pour sara Masaalikul Jinaan def ko français Sëñ Abdoulaye moom baatinam yëg na ko jot na ndigal ci Sëñ Tuubaa ba nga xam ne moom bi Sëñ Sam bi dugg si dafa génn dajeeg moom bi ko Sëñ Sam waree nuyu rek ci la ko dóor Masaalik bi ci dënn Sëñ Sam nee na keroog damaa daan mu ne samaam nee na nga liggéeyal ko ci téere bi mu dem defari Masaalikul Jinaan kon kooku bu séeree ci Sëriñ Sam te wax na ne Sëñ Abdoulaye jox na ma ci katabalaahu yoo xam ne dama ko wax kenn Sëñ Sam da lay wax loo xam ne da nga gëstu fukki at ci kanam ci ay téere doog ko daj wala nga daj as tuut ca lam la waxoon ay ati at man ay jamono Sëñ Sam da doon tax téere bu nekk dama doon yóbbante téere ay Muritani ay nangam ak nangam ci moom laa déggoon téere bu mel ni Kaasiful Xumma Risaalatu Xusayriya dégg nga ak ay téere yu raar yoo xam ne da nga koy wër ba da ngay mujj amee ko ci mel na mag moo xam ne ay copie nga ciy am ay copie Lataa'iful Minan ak yeneen i téere yoo xam ne maktab yi yëpp mën nga ko wër te doo ko gis te boo demee ca biir téere ba Sëñ Sam jàngale loo xam ne borom téere bi indiwu ko ci kon déggam dafa jàng moo tax moom Sëriñ Sam am na yuñ programme woon waxtaan ko ci moom waaye bu may déglu audio yi damaa dégg sëtam bi doon wax indi ko waaye doy na rek li ma la wax léegi nga xam ne Sëñ Sam daa feeñee ci askan boo xam ne askanu diine lañ bu baax ñu tuddee ko Sëñ Maam Moor Jaara mu nekk koo xam ne bi mu jotee dal jàng yóbbu nañ ko ci daluwaay yi mu jàng ba ni mu génnee Louga ba ni mu génnee Kokki tàmbalee jàng xam-xam ba dem Ndar ba dem fi mu dem yëpp waaye xam ngeen mbokk li yéeme dem ci université ñee fees na nga ne jël leen ma man mën naay taxaw ba école tëj ngir xam-xam mën naay taxaw la ba école tëj te Sëñ Sam moom mii taxaw ñi toog am place yu baax bu concours génnee mu raw leen bu composé mu mën leen moom Baye Sam Sëñ Muntaxa seede na ne fekkante naa moom ci université yooyu looloo tax ma ak Sëñ Muntaxa mu doon wax ñoom ñaar seen diggante ni mu yàggee yàgg boo ko déglu la ko dégg ci bànn yi xam-xam jaral ko lu nekk moom Sëñ Sam moo tax boo xoolee dundam dafa am fu Sëñ Tuubaa tegoon tànkam ñëpp a baax waaye man personnellement ni ci Sëñ Sam jaaree gisaatuma keneen ku jaaree noonu Sëñ Sam da Sëñ Tuubaa dafa wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymini saahidu la Sëñ Tuubaa man damay jaxaat
ci xam-xam ak ragal yàlla sëñ Sam ci xam-xam ak ragal yàlla la jihaade moom sëñ Sam waxam du ci lekk te du ci fay te du ci lépp lu gën a jafe ci waxtaan ka ci jamono du ci wax du ci lekk bor du ci fay bor te du ci gaarwaale kenn lu jafe la ci jamono te sëñ Sam noona la daan doxee nekk nag koo xam ne jaahada Baye Sam dahran tawilan bil ulumi bi tuqa xataa saara xalifatu abihi nga xam ne dafa jihaad ci xam-xam ak diine ak ragal yàlla ba mujj doon xalifa waajuram waaye taxul mu bëkk nekk te ñu de dafay génn dégg naa ci sëñ Saliou Sow mu ne benn bés ànd na ak moom mu war a génn dem waxtaan yi ba muy génn ca buntu gannaaw ba la jaar ndax boobu tànk baa nga nii lool muy nëbbatu waa kër ga ndax wéré dem jaar ca gannaaw pour kenn du ko gis mu mën a liggéeyal yàlla boo xoolee ci waxtaanam yu mujj yi da nga ciy dégg ne moom miy waxtaan nekkul en forme am na jafe-jafe am na ay métit mais bëgg ko biral mukk day wax moom yàgg ne waaw ngir yàlla ndax du ngeen ma may ma noppalu bopp xoolal ki nga xam ne bëgg laa xamal moo tax yow dafay ñëw di la ñaan ngir yàlla kon loolu nekk na jikko ju ñu war a roy ci Baye Sam boo xoolee ku ñuy wax Serigne Abdou Khadir Siis bi sëñ Sam di doog a bàyyee ko àdduna dem rihlati ilal janna da ko wéyoon benn wéy moom Abdou Khadir Si dafa ne ko bakkat alayka samaau wal ardu wal basharu wal jinnu yaa shaamu wal baydaadu wal xamaru asamaan a ngi jooy suufa ngi jooy Baye Sam ak mbindeef yi ak jinne yi yow Baye Sam yu weex bi sax lay jooy ak weer wi ne ko bakkat alayka ahadisu rasulu muhammad alayka salaamallahi wa suwaru ahadis rey yenent bi hadis yi ñu ngi lay jooy yow Baye Sam waaye sunna mu ngi lay jooy waqad bakka fiqh wa tawxidu wa ntahaba wali tasawufi damun laysa yanxasiru ne fiqh mu ngi jooy tasawuf mu ngi jooy Baye Sam nee na waaye tamit soppi yi ñu ngi jooy Baye Sam ne tasawuf mi ngi jooy ndax am na jam-jam buy nàcc boo xam ne ana ku koy fajalati ka ko daan faj ba tere ñu pong tasawuf kooka mooy Baye Sam dégg nga bés ñu koy laaj ci imam Malik waaye waa ji nam ko laajee laaj bi dafa mel ni ku jommal Baye Sam nga mujj mu naan ku mel ni imam Malik ko toll ni imam Malik illa ñi dañoo xamul imam Malik da ngay jàng tuuti xamoo dara nga ñëw rek dem ci naari ñu yàq sa bopp nga ñëw taxaw fii commencé contesté man ñi commencé moom Baye Sam nga xam ne moom Abdou Khadir moom nee na bakkat alayka layaali ya ibna ahmada mbay wa anhuru leehi wal asfar wa subaru nee na dégg yi ak dex yi sax ñu ngi jooy Baye Sam nee na nature bi mu ngi jooy ndax manqué nañ ngelaw li ëppatu ku mel ni Baye Sam ci kaw suuf alayka xat bakkat ayaamu jumlataha wa zahru leehi wal aqwaamu ya wasuru nee na yow mi nga xam ne yaa nekk général bi yow mi nga xam ne yaa nekk premier ministre bi nga xam ne yow la Sëñ Tuubaa bàyyi nome la nga koy doxal mission bii nga xam ne mooy jihaad ci ilmu wa tuqa nee na weer yaa ngi lay jooy at yaa ngi lay jooy yow Baye Sam nee na ridal ali nee na bisa abki alayka dëhran murtajiyan ridal ali fii bukaay fa huwa al muqtadiru nee na maa ngi yaakaar nag ci sama xasida gi may bind ak jooy gi may jooy Baye Sam am ci ngërmaande gi yàlla mi nga xam ne mooy aji attan ci ngërmaande goo xam ne bu kawe la waaye nag kon yow Baye Sam irji ila llahi mardiyan faxat samulat xayraatuka kawni wal basharu jaa zafaru nee na yow Baye Sam dellul ci yàlla mu indi dagg aaya boobu nga xam ne suñu borom day wax naan yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati nee na yow Baye Sam dellul ci sa borom nga doon bakkan boo xam ne bakkan bu ñu gërëm nga xam nga bakkan dafa doon ay bakkan yu bëri nafsul amaatu bi suu nafsul lawaama nafsul mardiya ak nafsul mutmainna waaye moom nafsul raadiya la moo tax mu ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbika mu ne ko irji ila llahi mardiyan faqad samulat mu ne ko xat bakkat bil urfil amaar wa kunta kaza hanil manakiri innaha kulla yaa xamaru nee na yow weer wi nga xam ne dangaa leer ba mel ni weer fukki fan ak juróom nee na yow yaa doon ki nga xam ne yaa ñu daan leeral daañu xamal xam-xam boo xam ne daawul bàyyee ko ci keneen ko mel ni yow ñu ne kam min zalumin jahulin quttahu bi ridal baaqi wa saxsax anhu ma bihi dararu nee na ñaata nit ñoo xam ne fii dañoo réeroon gërëm Baye Sam yaa leen indi te nee na xàcc woo yar dóor leen te gëddoo leen da nga leen di woo rek di naxtaan seen dugub ba teg leen ci yow nii Allah
mu ne xat kunta fiina sirajan xat yuniiru fama tibta ana fa ana nuurun muntasiru nee na ñàkk nañ leer ñàkk nañ jàmbaar lañu daan leeral weeru nga xam ne bu fekkaan suñuy masaay yëpp daal di leer suñu diine leer nee na weer booba tey dem na bàyyi ñu ana lu ñuy leeral rek mooy Baye Sam mu ne xat kunta tajzubuna lillahi jalla kama nee nag yow Baye Sam yaa nekk jëm ji nga xam ne daa nga ñu xëcc suñuy ruux di raxas suñuy xol di ko jëmale ci yàlla mu ne xat kunta lil xayri tashadu lakkal basaru nee na nekk nga koo xam ne mboole mi àdduna mboole mi bindéef xamuñ ci yow Baye Sam lu dul lu baax kon nag yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ñu xéewal defal ñu tawféex di jaahi Seydina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jataay bi yàlla nañ ko yàgg a teewe te yàlla nañ ci am ngërëmal Baye Sam ñu ngi liggéeyal koo xam ne tuddam yëpp da ko jeexal ci woote yàlla